سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii nu nekk di yowmal jumaatil mubaarak waaye di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk di weeru rajabul fard waaye di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal te mooy guddi kazu rajab muy ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar yi ñu ngi ci weer wu am solo ci lislaam waaye di weer wu am solo ci sunu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim weer wu am solo ci lislaam la ndax daa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala da leen a gënal ci at mi ndax ñeenti weer yi ñett yi ñoo sësaloo muy weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab yi ñu nekk. rajabul fardi boo gisee ñu naan rajabul fardi mooy li mu beru ñeent yee ñett yee sësaloo moom mu beru waaye xew-xew yu bari xew ci weer wi bokk na ci xew-xew yooyu al isra wal mi'raj di xew-xew bi nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam di teraanga ji gën a rëy joo xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rañaan gum ko rañaani woon mu dem fa moom invitation boo xam ne da ko yónnee waruwaay bu ko jël si mu jële ko màkkatal mukarrama yóbbu ko baytil maqdis mu jógee baytil maqdis ak la fa xew lépp yonent yam fa fekk jiite gëmu leen jiite julli ak cër ba ñu ko jox war ma juree jañ ko jox mu bàyyi ko fa asamaan su ne jaar na fa ak xew-xew ya fa xew ba keroog muy àgg ci borom bi tabaaraka wa taala ba suñ borom wax ne fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa dem na ba mujj diggam ak suñ borom di sosaloo diggante xala ak xocc niñ koy waxee suñ boroom jox ko sëriñ boo xam ne sëriñ mooy sëriñ bi gën a mag muy julli juróom yooyu nga xam ne mooy ngën gi jaamu yàlla mooy sangub jaamu yàlla yi suñ boroom tabaaraka wa taala soññee ci alxuraan lu baree bari yonent bi aleyhi salaatu wa salaam wax ne ëllëg yawmal xiyaam mooy laissez-passer bi képp koo xam ne xool nañ say julli mu baax duñu xoolaat leneen ci yow da ngay daal di jàll waaye ku ñu xool say julli baaxut duñu xoolaat leneen ndax daan ngay perte am la xam ne awwalu maa yuhaasabu bihi al-abdu yawmal xiyaamati min amalihi as-salaa li ñuy njëkk a seet jàmbi ëllëg yawmal xiyaam mooy julli bu fekkee baax na léppam baax na waaye bu baaxut tam nag daraam baaxut waaye mu bokk ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci mbirum Cheikhuna Ahmad al Xadim mooy sanc gi mu sanc Touba ci weer wi loolu xew-xew bu rëy rëy la ndax Touba mooy dëkk bi nga xam ne moom la sëñ bi doon wër ku ne xam na ne gaa yu baax yu baree bari doon nañ gis leer gi di ko sàkku waaye mënuñ ci woon a jot suñ borom dencal ko sëriñ bi ba mu ñëw mu jox ko ni ko sëñ Xabibu Mbàkke di nettalee di wax ne sëñ bi wax na ne Tuubaa suñ borom da koo teg te gaa yu baax yi ne leen ne Tuubaa tànnal ci ñii koo bëgg a àndal moo boole la ak moom nee na mu tànn ma moo tax ma gën koo bëgg ci mboolem dëkk yi sëñ bi daana wax ne li tax ma gën koo bëgg ci mboolem dëkk yi mooy sënc ma ko ngir benn xemmemteefu àdduna doonul sama suufu maam soo xam ne dama koy dabu si
wala suuf su neex a bayee wala suuf su neex a sàmmee waaye dama ko sanc rek taabudan lillahi taala, dama ko sanc rek ngir jaamu yàlla. bokk ci xew-xew yi nga xam ne bu màggal ci sëriñ bi mooy tàmbali gi mu ci daan tàmbali xasida wala xasaayid salawaatiyal yi, xasida yi nga xam ne ci lay julli ci Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. kon ne xam na ne sëriñ bi dafa xaajoon at mi ñaari xaaj, juróom-benni weer yu njëkk yi di tàmbalee muharram ba jumaada thaniya da ciy tagg Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, waaye di tàmbalee ci rajab ba ji dul xijja da ci julli ci Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. moom la waxoon ne hadiyati ila jumaada thaniya min al muharrami al xutufu daaniya min rajabin ila intihaadi al xijja lahu alayya salawaati al xujja. loolu bokk na ci nga xam ne xew-xew la boo xam ne ci rajab yi la amee. bu ñu tax a jóg tey mooy feeñ jamono gi nga xam ne kenn ci njabootam gi di ñaareelu xalifaam ci ñu ko wuutu ci kaw suuf mu Cheikh Mouhamadoul Fadel feeñ na ko jamono ci weer wii ci ñaar fukki guddi ya ak juróom-ñaar di kazu rajab. sëriñ bi waxal boppam ne kazu rajabin akramani, kazu rajab dama teral. teraanga jooju mu ko teral nag mooy Cheikh Mouhamadoul Fadel mi nga xam ne feeñ na ci. boo demee ca Mafatihul Bichri da nga fekk sëñ bi mu tënk ca biir waay wa yowmu rajabin moo tàmbalee yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faariqani al imlaaqu waajahtuka al yawma wali razaqu kaana bi ma tanmu bihi al arzaqu ba mu jeex. sëñ Fall moomu feeñ nag ci guddi googi feeñ ci weer wi bokk na ci xew-xew yu gën a mag ci xéewal yoo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala xéewal na ko sëriñ bi. moom daanaka du ko ñuy xamle, ndax boo xamlee sëñ Tuubaa rek xamle nga ko, ndax ñoo bokk lépp. sëñ bi mooy waajuram mooy nijaayam, ñoo bokk ñaari seen maam yépp ñoo ko bokk. di shérif ci wàllu waajur wu góor waaye di shérif ci wàllu waajur wu jigéen. bu dee waajuram bu góor Cheikhuna Ahmadul Xadim ni ñëpp xam, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aysa, Maam Maaram mi nga xam ne moom sëñ Fall moo waxoon ne mooy sunum hadinaan. bu dee waajuram bu jigéen ma nag soxna Xawa Buso, moom sëriñ Buso bi mooy waajuram. sëriñ Buso bee sëñ Muhammad Buso la tudd. sëñ Buso bi moom waajuram sëñ Muhammad la tudd, muy sëñ Muhammad Buso ñu koy wax sëñ Buso Awa Mbaay. sëñ Buso bi mii moom maam Jaara ñoo bokk lépp. sëñ Buso Awa Mbaay di seen waajur, sëñ ma Tabara Ousmane Tabara Hamad Ali Ousmane Ibrahim ba yegg ci Seydina Xasan ki nga xam ne Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy waajuram. kon mooy sërif boo xam ne ci waajur wu góor ak waajur wu jigéen. moo waral sëñ Ibrahima Jóob almashari yi ñu ngi koy tagg da ko waxoon ne yow daa mel ni da ngaa fenk ci diggante jant bi ak weer wi ba noppi doon géejug leer goo xam ne da ngay buusu ay leer. laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. waajuram bi nga xam ne mooy soxna Xawa Buso itam ku ne xam ne mi ngi bokk ci aafe. yàlla dogal mu bokk ak sëriñ bi lépp ñu doomi nijaayam, waaye di ab royukaay bu mat sëkk boo xam ne itam moom ku mat di fàttalee la. ndax ginnaaw bi nga xam ne dugg ci loxol sëriñ bi bokk na ci wax ju réy jam ko waxoon, bu ma jàppee soxna rek ci biir kër gi, waaye dama bëgg doon murit boo xam ne ni fi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem murit di sàkkoo lu baax noonu laa koy sàkkoo ngir am ko. lenn dong laay bëgg nga ñaanal ma ko, mooy nga ñaanal ma doonte ñaari leer la ma am ko ak yow. sëriñ bi ñaanal ko ko mu am ak moom ñetti leer, bokk na ca Cheikh Mouhamadoul Fadel mi ak soxna Mariam Kunta ak soxna Fatima mi nga xam ne dafa teel a wàccub liggéey.
waaye mu doon jigéen ju baax, doon jigéen ju tedd, doon jigéen ju fegu, di jigéen joo xam ne ku amoon xam-xam la ci niveau bu kawe kawe kawe. bokk na ci lii wane xam-xamam mooy bi sëñ bi bind xasida gi di Matlabu Chifa yi da ko fekkoon ci tawat ju méttee méttee métti ba ŋàbb xalima gi di bind rek mënu ko woon, nga xam ne moom la doon dicté baat yi mu di ko bind, moo ko bind ba mu egg xasida gi nga xam ne mooy Matlabu Chifa yi. bokk na ci moom soxna si liggéey boo xam ne daana ko liggéeyal sëriñ bi, di ko bayal ay tool, di ko joxe addiya, waaye doonoon koo xam ne ku ñimoon ak jaamu yàlla la. guddi gi boo masa yeewu da ngay gis mu taal làmp bi rek tiim téere bi di jàng. waaye itam xaside itam noonu la ci meloon, ndax sëñ bi joxoon na ko ndigal muy jàng ismi ilahi finil ak daara yàllaahu, mu saxoon dàkk di ko jàng. bokk na ci taxawaay yi nga xam ne dees na ko fàttalikoo mooy diggam ak soxna Xawa Buso. ku ne xam na ni sëñ bi daa xëy benn bis woo leen ñun ñett ñii suñ boroom soxnal na ci genn ruu. soxna Awa Buso ne ko man maay dem, waaye soxna Amintaloo ne ko man mii maay dem, ndax bu ma la fi bàyyee ak Muhammadul Amin ak Muhammadul Moustapha yaa ma ci gën a doy sama jëmmi bopp. wax nañu booba la wàccub liggéey, soxna Xawa Buso yor sëñ Mbour Moustapha yor sëñ Baara mu toll ci nàmp, mu boole kook soxna ma dem Kunta di leen nàmpalandoo ba mat a dem daara ñu doog a jóge ci ay loxoom. loolu bokk na ci li nga xam ne des na ko fàttali ko ci soxna Xawa Buso moomu. waxaat na feneen ne yumna fatan zakaahu fadlul kitaabil fadili fala tushabbih fahmahu bi haddi sayfin fasili istasala al ilma bihi lillahi min mustasili. nee na yéem naa ko ndax cam la soo xam ne ak ñawam xelam mu rafet ak itam discours am yu am njariñ yi, nee na loolu moom yéemoon naa ko ci lool. nee na moom ak déggam moom amul ku ñu koy nuróoleel ci wàllu xam-xam. nee na moom daa mel ni bi mu wut xam-xam da koo songu rek, la fa nekkoon lépp ci xam-xam mu jël ko moom Cheikh Ahmadul Fadel. waxaa na fa intasal anhu man yadri al uluma yaqul xalifatu cheikhi lam tunkirhu adrana. nee na buñ la laajee kan mu am xam-xam, nee na bul tontu leen neen mooy xalifa sëñ Tuubaa bi di Cheikh Mamadul Fadel. waaye nee na ko loolu moom di ñu jaaxal, ndax da nga koo doon ne ci sa wajur wa waristumul ilma wal arfaana min abikum kazalika al juudu wal ixsaanu multazima. nee na ko dangaa doon xam-xam ak xam yàlla ci sa wajur, ni ko doon ak tab ak mën a rafetal itam da nga ko doon ci moom. yooyu ay seere la yoo xam ne kenn koo xam ne fii ci réew mi la dëkk muy sëñ Maodo Touré bu Faas Touré waxoon na ko ne ko ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayida yudaha rasulallahi bayna sahabati. ñëw naa Tuuba fekk fa sang boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la may nuru moo xam ne daa toog ay sahabaam wër ko. mu ne fa alfaytu bahrayni juudan wa hikmatan yamuuju bi am waajin na daa wa dirayati. bi ma ñëwee damaa fekk mu doon ñaari géej, muy géejug xam-xam ak géejug tab. fa ma qaaba masha man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ataa li shafaati. nee na ku fa ñëw ngir ñett yi moom doo sooy doo perte. nga ñëw ngir xam-xam da nga fekk mu doon géejug xam-xam, boo ñëwee di laaj da nga fekk mu doon géejug tab, boo ñëwee di tinu itam da nga fekk mu doon koo xam ne njombe woo mën a def rek mën na la caa génne. bu dee ci wàllu alquran ak xadis noonu la ci meloon. Al-Alawi nee na wa fil qur'ani maa lahu mudaani maa kaana fil qur'ani duuna daani. nee na alquran amu ci woon dend, da ko daan jàngin woo xam ne di ko tafsir di ko firi déggoon ko lool, mënoon ko lool, mokkaloon ko lool. Aboubacar al-Musubi wax ne man lil kataatibi wal masaa'ifi ba'dahu man yukrimul xuffaata lil qur'ani. kan mooy taxawati daara yi, kan mooy joxe ci ay jënd ay kaamil di ko joxe, kan mooy teral ñi mokkal alquran. suñ fal boo masaa bind ab kaamil andil ko dalay jox alal ju bari ba noppi loo at yi néew néew mu yóbbu la màkk. bari na ñoo xam ne ba mu leen di yóbbu màkk boobu sax amaguñu fukki at, ku mel ni sëñ Modou Xabaan Mosam te booba daa bind ab kaamil andil ko mu daal di koy yóbbu màkk.
bari na ñoo xam ne moo leen yóbbu Màkka tax dañoo bind ab kaamil andil ko ko boo xam ne man bil yamini yusawidan na bi mushafin li sayqi asbaha musbahil usmaani mushafil usmaani nee na kan mooy bindati ca loxom ndeyjooram ba ay kaamil yoo xam ne du wuuteeg kaamilub Seydina Usmaan ba loolu orom xam-xam yi seere nañ ko ci moom ci wàllu xadis itam alawi nee na wa fi xadisi maaluhu mubaari xaadir bihi in xadara al buxaari nee na ci wàllu xam-xam xadis gisuma ci ndendam boo bëggee gis nee na imaam Buxaari teewal jataayub sëñ Fallu rek boo fa tawee dina mel ni teew nga ci jataayub imaam Buxaari mi nga xam ne ñëpp dañuy dellu moom ci xadis xam-xamu tasawuf itam noonu la ci meloon ndax mi ngi wax ne ama tasawuf fala yu sakku fi annahu yuzayluhu l muhakku fa kayfa la wal xaadimul awaahu min bahrihi ilmihi min bahri ilmil qawmi qad arwaahu nee na bu dee xam-xamu tasawuf moom bul sikki sàkk ci moom mooy mbiccum xam-xam boobee nee na nag loolu moom du ñu yéem ndax sëñ Tuubaa mi waajuram moo dajale mbooleem xam-xamu gaa yu baax yi moo tax moo wax ne falaa taxis fii mazhabil junaydi bihi xabiran fihi duna qaydi mazhab imaamu junaydi bi nga xam ne mooy mazhab bi sëñ bi tànn ci wàllu tasawuf ci jaamoo yàlla nee na bu ci qiyaas kenn ci sëñ Fallu kenn melu ci ne moom mu ne zakir bihi shibli wal bustaani min xisbihim foo wa qidamu taami nee na boo gisee da lay fàttali imaamu shibli ci mutasawif yu magi la bokkoon wala imaamul bustaani abu yasidil bustaami ci mutasawif yu magi la bokkoon nee na boo gisee sëñ Fallu ñoo ngi la lay fàttali fa qawluhu in talqa minhum zatima inna bani amika fihim rimaax niki noonu yeneen xam-xam yu bari yëpp muy naxwu muy luxa muy balaaxa lu ci nekk rek borom xam-xam yi seereen lañ nam ca meloon ci wàllu xam-xam waaye ba mu jàngee ba noppi nag dafa sóobu ci wàllu tarbiya yàlla dogal bi sëñ bi jógee ci géej gi ci la taqoo ak moom ànd ak moom dem gànnaar xam-xam yi nga xam ne tumuraanke woon na fii suñ borom dogaloon mu bari foofee bañ àggee ñu root ca ba doyal mook Cheikh Mouhamadou Moustapha ak seen mbokk yu baax yooyu ñu àndaloon waaye fan leen sëñ bi tàmbalee tarbiya gu metti goo xam ne yem maanaam wuutale woon leen woon ak donga yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji mboolem jafe-jafe yi ñuy wax ca gànnaar rek ñoo donga yi ñoo ko bokkoon dund xiifu metti bañ fa doon wax nga xam ne ñetti bar ci loxo yi dugub bi suuna bar ci loxo yi daakaande bar ci loxo yi cere baraay ak kubéeru satl ak ndox 24 heures yu ne moom ngay jëfandikoo noonu lañ fa nekkee woon fa lañ nekk di bindal sëñ bi ay kaamil ba ñëw ci yéen jolof continué ca liggéey boobee ak jafe-jafe yooyee ak tërbiya gu metti googee foofee la leen sëñ bi nag wane yoon wax foofa la leen wooye moom sëñ Fallu sëñ Mourou Moustapha sëñ Masamba sëñ Bàkki sëñ Mor Roqi Buso ne leen du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn du ma magi kenn fii li fi jaay li fi ne dañ koy day jaay képp koo xam ne jaayante nga joxe sa bopp li fi nekk nga sàkk ko ñu doon ci yow lépp foofee lañ jaayantee ñoom ñëpp nag waaye moom sëñ Fall nee na ba ma ñëwee ba njaareem damaa wut sama këyit ma firndeel jaayante ga bind ci yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja biatu bunnuwatiya bil irada lakum li kay ihza bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malazu karama la ziltumu bayna albaraya alima bi jaayi maxdumikumul mufaddalu xayra al awaaxiri maan wal awalu salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karama loolu mooy daa wax sëñ bi ne ko yow sëriñ bi nga xam ne yaay sëriñ bu foor bu gànjaru bi yow mi nga xam ne mbooleem buntu suñ boroom yu tëju woon bi nga ñëwee la tijjeeku maa ngi lay yëgal ne li doxoon sama diggante yow muy ak njuréel jaay naa la ko jënde ko li nekk fi yow te mooy ak taalu bi ginnaaw ba ma fayee njëg gi ba noppi nag njëg gi joxaat naa la ko addiya nag ma ko nangul rek nag ci sa tedd nga nag ma ko nangul sëñ bi nangul ko nangu wér a wér tontu ko ab leetar wax ko ne wasalaamu ala xayri kulli maxduumin amma baadu bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala xayri kulli maxduumin amma baadu fal jawaabu fi masalatayni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ayunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun ne ko maa ngi lay nuyu di la wax ne bul xam jëf ju réy ji nga def
li la ci suñ borom tabaaraka wa taala di fayee mu doon fayu jëf ji nga xam ne def nga ko muy jaay ma liñ bokk man ak yow jëndee ko ak taalibe njëg gi nga dellowaat ma ko def ko àddiya waxaat ne ko salaamun aleykum yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum abadan maa ngi lay nuyu boo xam ne sa mbégte lay doon ba faw sa njariñ lay doon ba faw te doo ci jële benn lor ba faw foofee nag bind na ko ab leetar boo xam ne da ko ci doon ñaax wax ko ne amma baadu falaa yaxurannaka yaa bunayya qiilu nnaasi yaa sayyidi wamna sayyidi fa inna afdala siyaadata maktasabaha li nafsika laa maktasabaha laka abaun wa juduud nee na ko yow sama ndoom bu mu la war mukk waxi nit ñi naan la yow sama sang yow sama doomi sang càng gi gën ci càng yi mooy càng gu nit fàggul boppam waaye du càng goo xam ne ay baayam ak i maamam ñoo ko fàggul daal di koy wax ne ko fa inna al faqra fi l afaali wal aqwaali laa fi l amaami wal axwaal ne ko tedd nga wala ndam wala puukare ci say waxi bopp nga koy amee wala say jëfi bopp ci nga koy amee waaye doo ko amee say jëfi maam ak say jëfi baay ne ko fa inna sarafa fi amamil aaliya laa fi rimamil baaliya ne ko tedd nga ci yëttu ju kawe ci lañ koy jëlee waaye duñ ko jëlee ci yax ju funux yax yu funux mooy ngay tedde sa tedd ngay maam yoo xam ne seeni yax funux na bu yàgg waaye sa yitti ju kawe ci nga war a sàkkoo tedd nga mu wax ko ne ko mu sëñ Fàllu sëñ bi waxam moom ba léegi ne ko li anna sharafu al araq yaxtaaju ila sharafi al axlaaq maanaam askan wu baax doyut baax na loolu waaye doyut faw day yitte woo nag jikko ju baax askan wu baax boo ko amee te amoo jikko ju baax doo tane kenn waaye ba saw askan baaxee nag nga am jikko ju baax ci la ngëneel doog a daje ci yow mu waxaa ne ko laa hamda liman sharufa nasabuhu wa saqufa aadabuhu ne ko tedd ga néewul ci koo xam ne aw askanam daa baax waaye ay tegginam daal di ñaaw ne na ak cant néewul ci moom kooku demul bi ne ko suñ baa ngi wax ak moom ba léegi moom suñ Fallu ne ko kun isaamiyan wala takun isaamiyan nekkal isaam waaye bul nekk isaam isaam dañuy wax ne kuñ yilif la woon nekk ci kër buur bi di ko liggéeyal waaye ci ak njàmbaaram ak mën a xareem egg na ci dem ba mu yàgg mu remplacer buur bi falu buur daa de ko isaamiyan nag mooy koo xam ne day askanoo ci ay yaxi maamam rek sama maam moo mel nii sama baay moo mel nii sama maam moo def lii moo wax sëñ bi ne ko nag kon yow bul askanoo ci say maam waaye askanoo ci sa bopp mu ne ko isaam moo waxoon ne nafsu isaamin sawadat isaama wa allamatul karra wal aqdama wa sayyaratu malikan humama ne ko isaam moo waxoon ne isaam daal moom lim doon moo ko def boppam moo xamal boppam nu ñuy xeexe moo xamal boppam nu ñuy songee waaye itam moo def boppam buur ginnaaw bi mu nekkee ab jaam mu teg ca yeneen bayit ne ko fa ma asabul mawruusu laa darra darruhu yufiidul fata illa bi axiri muktasab nee na ko maanaam tedd ngay aw askan du baax mukk lu dul ne ki yàlla boole ci askan woowee daa fàggu teef boppam faaw muut fàggu teef boppam bu doo koo jëri bopp bul njortu ne mukk sa tedd nga ji mën nga ko jële ci saw askan wala sa yusuudul mar'u illa bi nafsihi wa in adda abaan kiraman sawi asab nee na nit du sang ay maasam mukk ci maa leen gën bàyyi maa leen gën maam rek déedéet nee na faaw rek da ngay fàgg loo xam ne mooy tax nga mën a gën nit ñi loolu sëñ bi moo ko dénkoon ak yeneen xasida yoo xam ne sëñ bi dénk na ko moom Cheikh Mamadou Fadel yàlla dogal itam nag tarbiya googee ko sëñ bi tarbiya mu ba mu ci jógee ba ñëw njaareem sëñ bi di leen yebal Tuubaa gi mook sëñ Modou Moustapha ak sëñ ma Roqee Buso mu dem sanc Ndindi tàmbali nag di tërbiya moom la sëñ bi defoon ci moom mu da ko def ci ay murit ñam fa àndaloon kilifa yu baree bari génne nañ ci ay loxoom sëñ Cheikh Coro Mbàkke mi nu xamoon ku mel ni sëriñ Buso ku mel ni sëñ Ibrahima Buso sëñ Mbàkke Buso mu sëñ Ibrahima Buso sëñ Ousmane Buso sëñ Buso Safoor sëñ Naar Jenn ak ñu baree bari ñoo xam ne jaar nañ ci loxoom foofee la tàmbal liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy liggéey boobu mooy di bay boole ko bind ay kaamil bu dongo yi bay muy bind ab kaamil
bu mbay mi noppee kaamil bu noppi mu boole mbay mi ak kaamil bi yónnee sëñ bi njaareem bind ci ab leetar ne ko dama laa bëgg a liggéeyal ba léegi jàpp nañu liggéeyal gut sëñ Tuubaa 1925 la ko sëñ Tuubaa woo mu ñëw mu ne ko bind nga ma ñaar fukki leetar ak juróom-ñett leetar bu ci ne danga may wax ne dangaa bëgg a liggéeyal yàlla ci man bis ni ki tey nag saa boroom jox na ma ndigal jaare ko jonti bi aleyhi salaatu wassalaam bëgg ma defaral leen néegub yàlla boo xam ne mooy taxawaayu baytillaahi alxaraam yi fii ci sawu jant ci la ko waxoon ne ko ku dem ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi te ko ku ci raw nga ba faw ku ci des ginnaaw ba faw ci la jël yitteem yépp nag def ko ci jumaa ji fi sëñ Mourou Moustapha di nekk mu ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Mourou Moustapha jógee mu jël léppam def ko ci jumaa yi sëñ Tuubaa ji ak dëkkam bii ba yàlla dogal mu am ko na mu ko bëggee na ma ko waxee woon bu jumaa ji eggee ñëw ba ci sëriñ bi jàkkaarloog moom ne ko kama xat kunta ta'mulu yaa qadima bihi unnita fi daari naimi yow sëriñ bi day na nga ko bëggee woon defale naa la ko noonu daaru naim googu nga nekk di aljana maa ngi la fi ndokkeel ne ko fukkun fii ni'matin abadan muqima muaafan murtadan seyxal xadimi yow daal nekkal ci si xéewal yi rek di xéewlu di ku ñu gërëm di ku ñu jàmmal yow Cheikhuna Ahmad al Xadim jumaa jooju nga xam ne nag mooy jumaa yi Sëñ Tuubaa ji da koo jaraloon di sanc ay dëkk te dëkk yooyu dafa ko woon ngir wut xaalis dafa ko woon ngir wut dara waaye jumaa jee taxoon la jey firnde moom dëkk bu mas a sanc day wax ak suñ borom ne ko bu fekkee ndar naa fee bay dara loo xam ne day romb liggéeyub Sëñ Tuubaa bi lu ma fi bay yàlla mel ni xorom bu fekkee nag li ma fi bay ci jumaa jërëjëm yàlla na barkeel waaye dëkk bu mas a sanc rek bay na fa loo xam ne day jaaxal nit ñi ci xeeti meññet ak xeeti njurteef loolu bokk na ci li nga xam ne des na ko fàttaliku Cheikh Mamadou Fadal dëkkam bi nga xam ne mooy Touba itam da ko fonkoon lool jël léppam maanaam joyal ko ci dëkk bi tàmbalee ci xemmeem loo ñëpp dëkkub Sëñ Touba bi xemmeem loo leen ko xemmeem loo gi mooy ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi bàyyi ko na fi yàggul dara daal di woote màggalu Sëñ Tuubaa gi ndax bi fi sëñ bi nekkee ku ne xam na ne moo ko daan defal boppam waaye woote wu ko woon bi fi jógee dem Cheikh Mamadou Moustapha woote wu ko waaye bi mu fi ñëwee moom moo wax ne damaa doon koo xam ne sama yéene xatut ñaawut li ma yéene sama bopp moom laa yéene ñëpp moo tax ma bëgg ñuy daje fii ci dëkkam bu sell bi di ci taxawal màggalam gii di ko ci fàttaliku loolu ci la wootee jëmi màggalu Touba fii ci Touba loolu nag doonoon loo xam ne booba xañ na xamuñu woon njariñ li lool waaye fi ñu toll nii moom ñëpp xam nañu njariñ li nga xam ne moom màggalu Touba andi na ko. maa ngi doon wax léegi ne dëkk bi ñor goo xam ne ñoroon na ko defar jumaa ji ba mu egg mu indi njabootu sëriñ bi ñu wër jumaa ji ku ci ne mu jox la kër ña fa nekkoon am na ci ñoo xam ne ay doomi boppam lañ mu yëkkati leen jël njabootu sëñ bi ñu wër Seexuna Ahmadul Xadim fii jumaa ji waaye itam noonu la ñoddee raay bi nga xam ne moo yemoon ca gaar bu njëkk ba andi ko ba ci gaar bu mujj bii ñuy wax gaar bu ndaw ngir saxaar gi gën a mën a jege ba bagage yi nga xam ne mooy ñëw ci jumaa ji waaye ñi nga xam ne ñooy dugg ci saxaar gi di voyager buñ ñëwee mu wàcce leen ci wetu jumaa ji loolu itam bokk na li nga xam ne def na ko waaye itam ubbi dëkk bi yoon yi bàyyi ko Dakaaru dugg ci biir dëkk bi waaye bàyyi ko Daara Jolof ñëw bàyyi ko Louga ñëw loolu lépp lu ci ne moom Cheikh Ahmadou Fadal moom moo ko def waaye bokk na ci itam réalisation yi nga xam ne def na ko fii ci Touba mooy marché Ocass bi nga xam ne bi mu koy defar booba xër gum xëroon ci fàggu teef gu lew ak nit ñi di liggéey moo waraloon mu taxawal ko waaye def ca nag xalaat yu yéeme yéeme mooy di ko woote bi sub aljuma bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy jógee ci àll bi di fi ñëw di mën a julli see jumaa ci aju ci dëkk bi ba jumaa bu njaayee ba waxtu julli jot ñu tëj place yépp dem julli ca jumaa ja bokk na ci li nga xamee
tërale woon na ko li nga xam ne moom mooy marché Ocass. waaye bokk na ci yi nga xam ne def na ko fii ci Touba itam mooy fexe ba courant bi ñëw fi waaye fexe ba téléphone bi itam ñëw fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal defal na ko sëriñ bi ci dëkk mu tedd bi nga xam ne moom mooy Touba. waaye bokk na ci itam andi fi am ndox ndax jamono atum 1959 jëm 60 ci la ñu ko may ñaari forage muy forage bi ci Daarul Manaan beneen forage ba mu yóbbu ko Daarul Muxti. forage bi ci Daarul Manaan moo njëkk ci Touba nga xam ne moom moo yoroon mboolem dëkk bi ba Ndindi ba Mbàkke loolu lépp ci lañ daan naan moom beneen ba mu yóbbu ko jox ko Sëñ Moodu Awa Balla la ca Daarul Muxti. loolu bokk na ci yi nga xam ne defal na ko Cheikhuna Ahmadul Xadim ci dëkk bi. waaye nag taalibe yi Sëñ Tuubaa ñoroon ko lool mu boole woon boppam ci taalibe yi amoon yërmande lool ci ñoom amoon leen loon njariñ lool ni ko Sëñ Modou Touré moo doon wax léegi tàgge woon ne ku fi mës a ñëw ñett yi indi la boo ñëwee di nga am li nga bëggoon. fama xaaba masan man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ata li shafaati. ku fi ñëw daal ngir xam-xam boo ñëwee fekk fi xam-xam bu doy sëkk. ku fi ñëw ngir alal boo ñëwee li nga bëgg mu jox la ko. ku fi ñëw ngir tinu njombe woo mën a def boo ñëwee Sëñ Fallu dox sa diggante ak maanaam toroxtaange. loolu bokk na ci li nga xam ne joxe alalam moom ak tab moom kenn fekk ko ci woon. da daan joxe di joxe ba jeexal doog a tëju joxe ba joxe li mu war a joxe ci kër gi waa kër gi ñëw mu ne nañ toog xaar daawul denc dara. am na ci lu yéeme loo xam ne sax sagal Sëñ Tuubaa ak taxawu yoon wi daana ko def. bokk na ci Jamaal Abdou Nasir mi nga xam ne moo nekkoon Égypte dafa yebaloon ay ndaw ñuy wër réewu jullit ñi ngir dëkkub diine bu ñu dem bu ko defee bu ñu fekkee ñu defar jumaa ñu jàppale leen ca bu fekkee ay jafe-jafe ci wàllu finance ñu dimbale leen ba ñëwee ba agsi Touba fekk nañ jumaa ji toll ci mat ba ñëwee biir kër Sëñ Fallu néeg bañ fa fekk néegub bant la baraagub dénk bañ duggee ca baraag ba nuyoo Sëñ Fallu fay leen dañ ne ko aynal xalifa ana xalifa bi mu ne leen man mii di wax ak yéen maay xalifa bi ñu ne ko déedéet kay ñun jàpp nañu xalifa bu ñu ñëwee ku tabax bu mel ni jumaa ji toll nii bu ñëwee ci palais lañ koy fekk. nga xam ne ki jiite woon conseil supérieur islamique bu Caire da ko wax ne ko yow nekkoo xalifa murid yi waaye xalifa jullit ñi nga ndax ku mën a tabax jumaa ju mel nii dëkk ci baraagub dénk yow yaay xalifa jullit ñi. ñu waxtaan ak moom xamal ko li leen yëkkati ne ko dañoo ñëwoon ngir andi ay ndimbal di ko joxe ci këri diine yi. mu ne leen fii dañ fiy dimbalee waaye kenn duñu dimbalee ba ñuy dem mu yëkkati $5 million jox leen ko ni leen bu ngeen àggee nii leen Jamaal Abdou Nasir na ma ko joxal soldaar yi xeex ca frontière ba ñu tàngale ko café nga xam ne loolu sagal Sëñ Tuubaa foofu la mën a yem ak itam wane dignité bi nga xam ne naka jekk yoonu murit am nañ ko mooy kenn musu leen a jàppale ci benn projet lépp lu mas a def rek ñoo ko defal seen bopp. booba day bu fekkoon ne joxe nañ ko dara ñu def ko jumaay Tuubaa ji ba tey dinañ wax ne Jamaal Abdou Nasir participé woon nañ ci jumaay Tuubaa. jumaay Ndakaaru jee di grande mosquée bu Ndakaaru at mu jot daana génne 1 million def ko ca at mu jot ba tabax bi egg mu woo Alaaji Abdou Aziz ne ko féete woo ko bàyyee naa la ko nga wut ku fa imaam ba fa nekk la ca doxalin wa yépp na nekk ci sa loxo. loolu bokk na ci li nga xam ne moom Cheikh Modou Fadal def na ko ci biir réew mi. waaye gis ngeen lim daan wax maay Sénégal nag moo taxoon lu doon dox ci réew mi rek da ko yitteeloon yemutoon ci tarixa bi rek waaye mboolem loon dox ci réew mi rek da ko yitteeloon mu ci daan dugal ay xalaatam situation politique bi mas a am day taxaw jël responsabilité am réglé ko na nga xamee ne noonu la ko war a réglé boo waree jël position ànd ak kenn da koy def ku ne xam na ne bi Senghor ak Lamine di wate dafa jàppale woon Senghor. ñu bari sax doon nañ ko ci am yuñ ko ci wax ne Senghor du ab jullit ak nangam ak nangam mu leen réew mi ñu nekk du état islamique. ñaareel bi mooy booy xool da ngay xool mbir mu nekk ko man nga jox ko te dafa defoon listixaar bu wér daa waxoo de ñaar ñi xëccoo
ku ñëw fii fi man njëkk maa tudd liggéeyub sëñ Tuubaa bii yow laa jàppale. Lamine Gueye ñëw na wax ba noppi tuddul liggéey bi ba muy dem mu yëkkati 50 000 jox ko ne ko maa la ko dimbalee ci campagne ba Senghor ñëwee da ko wax ne ko bis bu ma gañee dinaa fexe ba sa jumaay bàyyi ji ngay tabax dinaa la ci jàppale. booba la ne ko demal ci sëñ ba nga wax ko ba dégg ko booba la ko daal di jàppale nga xam ne ay principe moo taxoon mu jàppale ko waaye jàppale ko woon ngir njariñul boppam wala maanaam xarito wala yu mel noonu. loolu itam jàpp naa ne jamono ju nekk warees na ko ci di ko ci roy di ko ci bàyyi xel ci taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko Cheikh Amadou Fadel. waaye gis ngeen li mu waxoon ci drapeau Sénégal bi ba am ku ñëwee ne ko Mbàkke yow yaay drapeau Sénégal da ko wax ne ko drapeau bi mooy lan mu ne ko verte moo ci jiitu mu ne ko man de du ma weer kenn moom la njëkk a wax mu ne ko lu ci teg mu ne ko son mu ne ko du ma sonal kenn mu ne ko beneen mu ne ko ruus mu ne ko du ma ruusloo kenn. jikkoom yi nga xam ne nekkoon na ci moom ku ñuy wax Baye Thierno Fall mas na koy attaayal ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke day ñetti jikkoo ngi nii yoo xam ne gis naa ne kenn fekku la ci mu ne ko yooyu yan la mu ne ko la ci jiitu mooy xam ayibi nit xam ko ba xam ko nu mu ko xamewul moom borom ayib ji ba noppi suturaal ko loolu moom kenn fekku la ci Mbàkke mu ne ko ak ban mu ne ko xam say nax ñu lay nax nga xam ne kii dalay nax ba noppi nga nangoo tàbbi ca nax ya loolu itam kenn fekku la ci mu ne ko ak ban mu ne ko nit tooñ la ba ñëpp xam ne dalaa tooñ nga ëpp ko doole mën a fay ba noppi jéggal ko ne ko ñetti jikko yi moom kenn fekku la ci ñetti jikko yi loolu nag moo doon ay jikkoom loolu moo doon ay jikkoom daana wax ne ni ma yërëme doomu aadama yi daana ko misaal ci ginaarug jaboot ku uuf ay doomam benn doom nee na génn ca ak njàppaan di ko bëgg a jàpp nee na nday ja buy naaw di sowee ji doom joojee yéene jëmi am mucc ak yërmaande jëm koy ëmbal nee na noonu laa yërëme mbooleem doomu aadama yi noonu laa yërëme mbooleem doomu aadama yi moo tax am na kenn ci naar yi ko waxoon ne yow yaay nuurul kaw ni yaay rahmatul kaw ni yaay leerug jamono ji waaye yaay yërmande ji nga xam ne yow la yàlla di yërëmee jaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf muy borom jikko yu rafet di ko xam ne royukaay la ci wet yépp nag waaye rawatina ak taalu bi moom ni mu ci meloon dafa jéggi dayoo bëgg sëñ Tuubaa lool daana wax sëñ bi naan ko mahabbatu cheikhi fi sirrin wa i'laani ajjarat fadaila fi sirrin wa i'laani bëgg sëñ Tuubaa ci lu feeñ ak ci lu nëbb tey lëwal ay ngëneel ci lu feeñ ak ci lu nëbb wax ne xubbi lahu dahra qad afna dumuhiya is xubbi jami'al wara la sak ansaani nee na bëgg sëñ Tuubaa moo jeexal samay ronqooñ waaye dama ko bëgg ba jàpp ne kaw suuf si moom dong moo fi nekk am na fu ko wax ne xubbi lahu dahra yuxniini an xubbin siwaahu dama la bëgg gi ma la bëgg doy na ma mënumaa bëgg leneen egg ci wax saf ko dumuhi li xubbil qadimi fardan araahu tuur ay ronqooñ ngir bëgg sëñ Tuubaa nee na farata la ko jàppe farata la jàppe jooy ngir bëgg sëriñ bi mu doon koo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy fàttaliku waxtu wu nekk war nañu bàyyi xel ci siiraam ak doxalinam rawatina jamono ji ñu nekk ak waxtu wi ñu nekk ndax jàmm la doon suuxat moom la bëggoon moom la doon wut taxawaayu kilifa la taxawoon ci réew mi xàmmee wutoon ki ko jege ak ki ko sori xàmmee wutoon ab taalibeem ak ku dub taalibeem xàmmee wutoon ku bokk ci ñooñu ak ku ci bokkut xàmmee wutoon sax kii jullit ak ki dul jullit moom doomu aadama ji la doon seet rek boo ñëwee mu jëflante ak yow ci ni mu wala jëflante ak yow ci doomu aadama boo demee mu desaat fi di Cheikh Mouhamadoul Fadal kon yàlla ñu ko suñu borom fayal ñu ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سألت ربي خالق الكونين هلك من مكيف بالمنين سألت